déglu dalee nag jàmm ji Sud Quotidien ab taxaw seetlu la daal di def ci séddale dund gi nga xam ne nag dañu ko jagleel ñii nga xam ne daal mbas bi di Covid 19 mën na leen a indil ay gàllankoor ndaxte njiitu réewum Sénégal di Macky Sall keroog ba muy fësal ay kàddoom jëmale ko ci askanu réewum Sénégal dafa daal di xamle woon ne opération yooyu léegi ñu daal di koy ndar keppe te it sax moom la mu ca gis moom mooy ne bëri na ay gox yoo xam ne fu mu nekk ni daal jot nañu nag lépp lu jublu ci wàllu dund yooyu tey jii kon autolikaay bii di Sud Quotidien di xool ndax li ni mel moom moo am dëggantaan nag ci biir gox ak goxaat yi ndaxte la ñu nemmeeku fa li nga xam ne nag moom mooy ci diwaanu Ziguinchor moom mooy ne su fekkente ne nag daal di dañuy séddale dund gi nit ñi nag la ñuy gën a ñaxtu moom mooy ne am nañu si bokk joxuñu leen am na ñoo xam ne nag yellooluñ ko ñu daal di leen koy jébbal loolu sax taxoon na ba ay soxna yu dëkk ca Kajalang wàccoon nag ci mbedd mi ngir daal di naqarlu fa li nga xam ne nag moom mooy ci diwaanu Sédhiou ñetti département yëpp daal di dañuy séddale li nga xam ne nag moom mooy seeni kit alimentaire wante lañ ca nemmeeku it moom mooy ne ci liste bi nga xam ne ci lañ doon xool ña ca bokk ak ña ca bokkul nee nañu daal liste boobu dafa yàgg dañu ko waroon a yeesalaat fa li nga xam ne nag moom mooy ci diwaanu Diourbel am na yenn ci ay gox yoo xam ne ba léegi ña ngay toog di xaar daal ñu daal di leen jébbal lépp lu jublu ci wàllu dund yooyu fa li nga xam ne nag moom mooy ci diwaanu Saint-Louis ca Ndar ci lu tollook fanweer ak juróom-ñetti commune ya fa nekk fanweer ak ñeent yi jeexal nañu nag séddale googu mas bi di coronavirus ak tolluwaayam fii ci mim réew libération du ñu xamal ne léegi nag réewum Sénégal daal dinay weesu ci lu tollook juróom-ñaari junni nit yoo xam ne daal am nañu feebar bi di coronavirus suñu naataangoo yu tolikaay bi di libération sax diñ ci yokk du ñu xamal ne li ëpp ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo am feebar boobu ñu ngi dëkk nag fii ci biir Dakar Thiès moo ci topp ak tamit diwaanu Diourbel tolikaay bi di Vox Populi ne ci weeru juin bi dong sax la ñu nemmeeku nag ne ñoom ñoo am feebar bi di coronavirus sax dafa jéggi dayo loolu nag moom moo tax ba ñi nga xam ne ñoom ñooy waa ministère de la santé dafa mel ni nag ne doxalin bu bees la ñu daal di am tey ji sax autolikaay bii di laas mi ngi ci ñëwaat ci biir autolikaay bii di Le Soleil suñu naataango yi di ñëwaat ci stratégie yu bees yi nga xam ne nag moom la fi waa ministère daal di teg ngir xeexee ci ni mu waree mbas bi nga xam ne nag moom mooy coronavirus nañu daal di jàpp rek ni léegi moom test bi léegi dañu koy defar ñi nga xam ne daal gis nañu nag ne am na lenn luy mandargaal ne dañoo am feebar bi di coronavirus kon nag test yi léegi dootuñu ko defalati ñëpp loolu bokk na nag ci stratégie yu yees yi nga xam ne moom la ñu daal di tëral ñu ne dégg ñu waaye tamit ñu ngi ñuy xamal ci biir culikaay bii di waa Grand Place ne ci kërub liggéeykaay bii di Sen'Eau foofu nag dañoo nemmeeku ne am na juróomi liggéeykat yoo xam ne dañoo am feebar bii di coronavirus loolu nag moom moo tax ba fu mu nekk ni nag liggéeykat yi ñoom ñu ngi ci njàqare gu rëy fa li nga xam ne moom mooy ci diwaanu Diourbel foofu culikaay bii di L'As moo ñuy xamal ne benn ndongo bu nekk ci classe CM2 la ñu gis nag ne moom it dafa am feebar bi di coronavirus te it wàll na ko sax ñaar ca njabootam école ga mu doon jànge dañu ko tëj Sawru Seen nag di xamle ne lii moo taxoon ñoom ñuy wax daal ne nañu def ndànk nag ci ubbite l'école yi ndaxte feebar bi mi ngi fi ba léegi fu mu nekk ni nag ñooñu nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir l'école boobu dinañu tardé ndaxte l'école boobu dinañu ko tëj boobu nag fekk na ne ñeneen ni ñoom ña ngay wéyal seen i jàng ci biir colikaay bi di enquête suñu naataango yi di dalal ministre chargé de la communication de la présidence di Seydou Gueye moom mu ngay ñëwaat ci wàllu mbas bi di coronavirus tolluwaay réew mi ci wàllu koom-koom lépp lu jublu nag ci wàllu dund gi wàllu jàngale bi moom moomu nag di Seydou Gueye di ñëwaat sax ci décision yu mag yi nga xam ne moom la ci njiitu réew mi jël réew mi quotidien tey ji nag moom mooy tàgg ki nga xam ne de moom mooy Pape Demba Bitèye moom mi nga xam ne nag moom moo jiite Senelec suñu naataango yi di ñu xamal ne benn at ginnaaw ba ñu ko fa tegee daal gis nañu nag ne moom def na kéemtalaay kàttanam ngir gën a mun a yëkkatiwaat kërub liggéeykaay bi fexe it ba ñëpp fii ci mim réew daal di am courant ci ni mu doyee ñoom waa réew mi quotidien la ñu gis moom mooy ne Pape Demba Bitèye moom place ga ñu ko teg foofu la ci biir jolikaay bi di Sud Quotidien président directeur général bu groupe Sud Communication di Babacar Touré moom it moom mooy souhaiter joyeux anniversaire rajo Sud FM moom moomu di Babacar Touré tey ji daal di bind ci biir jolikaay bi di Sud Quotidien di ñëwaat nag ci lan moo waraloon ñu taxawal rajo bi di Sud FM dañu ko taxawalee bay nettali sax jour inauguration bi nag na mu tëddee woon moom moomu di Babacar Touré gis ne rajo Sud FM dañu ko jagleel askanu réewum Sénégal jeexalee ko ak colikaay bii di lii quotidien ma ngay ñëwaat nag ci chambre criminelle bu grande instance bu diwaanu Tambacounda démb doon liñatu nag affaire Binta Camara Tamsir Sané ak tamit waa PUR suñu naataango yi ñu ngi ñuy xamal ne kii di Pape Alioune Fall moom sa mujjantal ga daal dinañu xam leen ne moom dañu koy toppee ne moom moo faat bakkenu kii di Binta Camara ba dinañu
dinañu ko tëj nag ci giirub dundam. ki nga xam ne nag moom mooy Moustapha Ndiaye mu bokk ci PUR moom dina tëdd ci lu tollook fukki at ak juróom. ñii nga xam ne nag ñoom ñooy pël bu rafet ak ñenn ci ñamu àndaloon te ñu faat bakkenu commandant Tamsir Sané ñoom it dinañu tëdd ci seen giiru dund. lii moo nekkoon ba jullikat yi di gën a fës ci biir cullikaay yi ñu leen di ñaanal njaxtu bu